dañ ko tënk ci nag ay point yu néew waaye li ci gën a fës mooy waxtaane jëmm jooju ñuy wax Cheikh Sidi Mbacke Cheikh Sidi al Muxtaar Mbacke ak Serigne Amar Fall Mbacke. maa ngi tuub kàddu yi bala ma tàmbali di nuyu ki nga xam ne mooy kilifa ñaari kër yi di genn muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke maa ngi koy nuyu di ko ziara te di ko ndokkeel ci bisu waaye juróom bu tedd bii di ci dokkal ki nga xam ne mooy sunu jawriñ di Serigne Cheikh Toro Mbacke di ko nuyu di ko ziara te di ko ndokkeel di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan lool te wéral seen ay cër ñoom mboolem njabootu Serigne Amar Fall Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem njabootu Cheikh Khadim bi nekk lañu leen di waxtaane nag dana yomb dana jafe ndax waxtaane nitu yàlla xaw naa jafe tuuti waaye lu tolloog la ci kem kàttanu lañ ci xam rek danañ waxtaan ci loolu muy nañ doon dunde waaye na nit sax wax ci sa waajur dañoo wax ni bokkul ci ak nite waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikhul Khadim yaakaar njabootam bi dañoo jàpp ni kenn ku ci ne sa diggante ak sa waajur dangaa jaay juróomi nga dox seen diggante jënd ko ak taalibe bi loolu mooy woyofal su fekkee wax laay di wax ci moom ndax day mel ne ab taalibe ab donga mooy wax ci sëriñam donc boobaa loola dana woyof dana yomb ci wet la ñuy wax ci ñoom nag mooy li ñëpp xam rek xëy na yéene ju njaboot gi am ci jaarale ko ci sama jëmm ji ma am ay kàddu yu ma ci rotal ngir ñun ñëpp ñu barkeeloo mooy njaboot gi di taalibe yi di royteef yi di ñëpp ndax li ñuy wax boobu bu ñu fàttalikoo nit bu baax dafay mel ne dañ ko dundalaat kon dundal googu yi am na bu baax a baax a baax ndax fàttaliku lan woote ci ñaar muy jaamu yàlla ak bernde mooy ñaanal ki nga xam ne moo ko bàyyi ko muy Serigne Amar Fall Mbacke ak Serigne Sidi ak Soxna Soukayna suñu borom dolli leen yërmande te dolli leen dégg mboolem li nga xam ne mooy alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak ñaan yi jàmm ci suba ba léegi di ñaan suñu borom nangu ko deful ko sellal ko te jagleel ko seen ruubee te bàyyi fi seen njaboot lu yàgg-yàgg ñu leen fàttali jëmm la ñoo xam ne nag la nekk ci ñoom rek mooy la war a nekk ci ñoom mooy baax ndax bu ñu gisee koo xam ne dafa sant Mbàkke Serigne Touba di maamam buñ nee ko Serigne bi naam Mbàkke saa yu la ñuy séntu bi moom mooy am mbaax kese saa yu ñu gisee leneen te loolu yaakaar naa sax moom duñ ko gis ci benn ku sant Mbàkke luy niroog leneen rek lu gàttalee doon ci kooku yi kon ni Sëñ Tuubaa daan wax na ne képp ku ngeen ci gis mu sant Mbàkke wala mu wax ne sama mbokk la wax na dëgg waaye la mu baax la rek laa bokk leen moom kon nag képp ku sant Sëriñ Tuubaa di sa waay ak mbaax rek yéen séntu ci yow ndokk nag nanu ko séntu na la amee ci suñu waajur yooyu di Sëriñ Sidi di Sëriñ Amar Fall rek di Soxna Soukayna ndax Serigne Touba dafa mas a woo ak njabootam ba ñëpp ñëw mu ne leen àddina ñett yi rek la ne leen maanaam àddina jëmm la di jikko di dëkkuwaay daal ni boo defaree sa jëmm ba gis sopp la ndax booba sax ci Cheikh Mouhamadou Moustapha sunu maam ci la ko jaaree woowoon ko di ci waxtaan fekk booba mën naa am na beneen doxin wu mu daa doxe mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko àddina ñett yi la muy jëmm di jikko di dëkkuwaay na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis sopp leen waaye nag na ngeen defar seen jikko ba ko jaxasoo ngeen dootu leen mën a ñàkk
waaye nag na ngeen defar seen dëkkuwaay ba ku leen fekk si nawloo leen. mbooloo mi yéen ñi ci biti ci buntu baas bi ak soxna yi sëriñ bi dafa wax ni ngeen diglu nan lu may diglu gi sëriñ Baara gi sëriñ Amar kàddu gàddu mu xamal ko ne jëmmu ak jikko ak dëkkuwaay mooy àddina. loolu nag boo ko xoolee ci nii jamono di doxee da ngay xam ni Sëriñ Tuubaa ci waxuma la baatin waxuma la téeréem bi waxuma la leneen waaye ci xelum saa yee li jënt la ci àddina lu ci mat li jënt ndax xoolal loolu lu gàtt rek ndax da ngay gis nit mu fees dell ak yëf maanaam saa yee si xaw a doy waar loolu nga xel bu boobaa mën na laa yàq sax nga gis nit mu ne jóg am nu mel lool ci saa yi rafet lool nga jaxasoo moom jikko ji xaw a doy waar loolu nga xeeb ko nga gis nit jaxasoo moom jëmm ji ak jikko ji lépp teg nga ñëw ci dëkkuwaayam fekk mu xaw a doy waar lool te lu ci ne nit mën na cee xeebi nit Sëriñ Tuubaa ne leen nag lii ngeen di defar kon nag waajur yi nga xam ni maanaam ñoom la ñuy waxtaane mooy Sëriñ Sidi ak Sëriñ Amar Fall loolu rek moo nekkoon ci ñoom ak mbaax moo nekkoon ci ñoom sell moo nekkoon ci ñoom li Alxuraan di wax ayaatun bayyinaatun fi suduuri llaziina uutul ilma wa maa yajhadu bi ayaatinaa illa zaalimuun dafa am loo xam ni boo ko doon xool ci jëmm nii du looy mën a gis maanaam ci xol la ko yàlla def maanaam xol ba muy ubbi dugal ko ci tajaat ko loolu ndimbalal yàlla la ndax jàmbaar am ci ndimbal yàlla loolu la yàlla defoon ci ñoom mu jëmm yoo xam ni boo leen gisee sopp leen ndax seen melokaan waaye boo jaxasoo ñoom da nga leen di gën a bëgg ndax seen jikko loolu la yàlla defoon ci ñoom ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli seen leer ak seen yërmande wax ci sa waajur moom dafa xaw a doy waar waaye nag ni ko waxee rek dina weer tooy ñaareel ba ñun ñi nga xam ne ñoo tënk ci kër bi sëriñ bi dafa sàkk ci noonu ñu jot li ci ay kàddu ci maanaam mbooloo bu nu dajee lu mu gàtt kenn ku ci ne war ngaa am doo mën a yóbbaale rawatina ndaje moo xam ne at ba at lay doon te nit amul lu dul waajur mi nga xam ne moo ko boole ci Serigne Touba ñun li nga xam ne moom lañ mënta ñàkk te mu gënal ñu muy Serigne Touba ki la boole ci moom bu mbiram accès yow sa dara waru ko fekk ba tax lépp loo xam ne am xel la wala xam-xam wala alal war nga ko jaate ba mu jeex tàkk ba tax ne taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaaroon kilifa jëmm yooyu ba lenn ni ñu ànd ak ñun di leen liggéeyal li ci jiitu ci ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jéggal leen te yërëm leen ñu fi nekk ñu leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen bi ñu ànd ak ñun liggéeyal jëmm yooyu yi di leen dolli rek mooy li nga xam ne maanaam moo ñu fi indi te bàyyi ñu mooy jaamu yàlla ci sunna te moytu li nga xam ne moom lañ ñuy teral ndax loolu rek moom la fi Serigne Touba andi maanaam diine Serigne Touba andiwu ko fi maanaam da koo yeesal li ñuy wax tajdiid moom la def ci diine waaye nag def na ci loo xam ni ba dina sosoog léegi gannaaw yeneen bi xamuñ kenn ku fi def lu toll ni lim fi def kon nag dañ leen di dollee dénk rek ñu dollee tënku ci ndigal yi te dollee namm sunu ay pas-pas ci suñu diggante maanaam sunu kayit bi ci Serigne Touba ndax jaayante ak Serigne Touba mooy jaayante ak njabootam rek mooy jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaayante ak sunu borom tabaraka wa taala kon nag fi nga jaayante rek ngir jëmbi yàlla ak Serigne Touba saa su ngeen dajee war naa am lu dollee yëkkati teg ko ci sa loxo nga fàttali ko ci ba xëy na ndaje yi bëriwul ba ba ñuy dajewaat kon nag ñu ngi leen di fàttali maanaam li ñu fi indi bàyyi ñu muy jaamu yàlla ci sunna te moytu li nga xam ne mooy tere yi te moytu li nga xam ne mooy xew-xewu jamono yi xew ndax nit su lay bëggloo dara da lay bàyyiloo dara nit ki lay bàyyiloo dara tamit da lay bëggloo dara waaye nit war naa weesu maanaam mel ne am xar rek doo xalaat ñu lay wommat wala duñ la wommat sax dina jëme ci loo xam ne mën naa am loo bëgg la mën naa am loo bëggul nit suñ la tàggatee ba noppi ci yow wala sax su la yàlla joxee am xel
ngay doomu aadama mu ne wala xad karramnaa banii aadama lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal tàggatal la lépp fil barri wal bahri maanaam nga di ko jëriñoo mu tey la dagan la lool war ngaa ko delloo njukkal ci sa jëmm war nga ko sant war ngaa xool maanaam bañ a jàpp sa bopp koo xam ni kii dafa matali wala daal loolu nag du dara lu maanaam wér gi ngay am wala lu mu dogal ci yow rek sarre yi wa murre yi maanaam na nga ko ci dellu maanaam sant ko ci dogal yi te xam ni loo ko soob rek loolu mooy am te yàlla li ñuy wax dina def lu metti waaye def lu gën lañ koy doolee di sant rek mooy ci suñu jëmm yi mooy li nga xam ne moom lañ bëgg ci ñun dañ xam ko suñu waajur yi xam ko ñu ne ma xam ko te lépp di sabaan te ñëpp teg seen bët loolee ñoo am ñor ak xel mu toll ni bañ cee insister bañ cee bàyyi xel te góorgóorlu ci maanaam ñoo sunu njaboot bañ a tayel ndax seenu yar ñun la war nu bañ cee tayel ànd ceeg ñoom ndax ëllëgati yowmal xiyaam suñu borom daf ñuy laaj maanaam njaboot gi nan lañ leen yarawoon lan lañ leen digaloon ak lan lañ leen terawoon xëy na néew nañ ci doole ndax ñi ko seqal jël nañ ci ay matuwaay yu kawe waaye nag ba àddina sosoog léegi loolu mosu fee jóg ndax ba yàlla sàkkee aadama mu dugg fa muy dugg ba mu waxanteeg moom am na nu seytaane doxeeg moom ndax bi mu ne usjudu li aadama dañoo wax ne fasajadu illa iblis la tax sujjóotalu ko yi da ko wax kon ñu xam ne ak bañ moom nekkul ba tey mu door a tàbbi ci àdduna ci ñu nekk lépp lu nit di woote wala lépp lu mu war a digle na ko digle lépp lu mu war a tere it na ko tere te xam ni kenn kuy digle dara ñëpp di ko def wala kenn kuy tere dara ñëpp di ko bàyyi loolu moom du am ba ilaa yawmi diin kon nanu góorgóorluwaat xam fii nu toll ci rawatina ndaw ñi lay gën a insister ndax ñoom la jamono gën a soxla ndax ndaw tey ñooy ëllëgu réew te dañuy wax ne wan ma sa ndawi tey ma wan la sa ëllëg sa réewum ëllëg kon ñoom ñëpp mat a waxal waaye ñoom ñoo gën a mat a waxal nanu moytu réseaux sociaux yi ñu jël ñu leen ci waaye falal loo xam ne woyetul dafa dis gan ndax dañuy xool li nga gën a fonk muy pas-pas li sëriñ bu mag bi daa wax naan maanaam seetaane ñett ñi ko tax a jóg maanaam ki fasul dara moom taxu koo jóg ki fas pas-pas bu yolom moo ko tax a jóg ak ki fas pas-pas bu dëgër kan day fexe ba ki fas pas-pas bu yolom mu rocc ko fasatul dara ki fas pas-pas bu dëgër kan nga mu yolomal kon nag li ñuy dimbali ko mooy sunu pas-pas yi sunu diggante sunuy kilifa maanaam kenn bañ cee maanaam yolomal dara rawatina sunu diggante Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba yi ndax loolu rek moom mooy suñu lépp ñun ndax Serigne Touba moom la ñu am waaye maanaam am doole bi muy am dem na ba tàbbal ci yëf yi loo xam ne kenn ku ci ne ci sa xel danga gis ko xam ne sax ab taalibe bi lay doon di jouer mbaa muy def loo xam ne bii boo ko xoolee kenn du xam ne muy loolu dañ ko waaye ab taalibe wala ab murid te daanaka théâtre yi ñuy jël ak lépp léegi yàq nañ ko xajamal nañ ko ba jëme nañ ko fi ne maanaam doo gis kenn kuy théâtre mbaa muy comédie di ko jëme ci ñenn ñoo xam ne sa xel du dem ci dara lu ñun ñii rek la sa xel di dem ndax ñoo fi ne ñun rek daanaka la ñuy saboot boo xoolee ci yëpp daanaka télé bi fépp loo jàpp bu la neexee léegi mën ngaa taal télé bi gis ci ñoo xam ne dañuy toog di saboot ñu naan sëñ bi nii lay def dongo bi nii lay loolu nag war nañ ko bàyyi xel xam ne doo am solo nit li mu gën a fonk nga xam ne amul dara lu dul moom da koy téye te fonk te lépp loo xam ne lu ko mën a maanaam saboote la wala lu ko mën a xajamal moom moytu loolee ndax gëm-gëm dafa day loo xam ne dara wéccu ko te amuñu lu dul moom kon nag ñu ngi dellu rek ci xam ni di daane ci ñoom muy suñu ñaari waajur yi di Serigne Amar Fall Mbacké di Serigne Sidi nan leen roy ci jikko yi nga xam ne maanaam moom lañ amee woon mooy baax googu ak woyof googu ak maanaam dëddu àdduna gi ni ko sëñ sama mag bu baax ji di waxee sëñ Mutula la leen dal maanaam nekkul ni maanaam jamono moo leen a woyofal ñoom ñoo woyofal seen bopp ñoom jamono da leen a laaj soxla leen ndax ba ñuy dem bu laajoon million ci ruu maanaam ñu jotul leen te ñoom ñu toog
te teewul maanaam li ñuy wax ko sa àpp jot rek suñu borom jël la te yàlla moom xaritam la gën a soxla kon nag ñu ngi leen di ñaanal yërmande yàlla ak njéggalam ci barakat Seexna Ahmadul Xadim ak soxna Sukayna Mbàkke ak mboolem njaboot gi yëpp xëy na yéen ñu am ci man moo tax ma wasal kàddu yi waaye mënuñ ma sax ci di jël kàddu di wax waaye nag bu ndigal jógee moom loo kii faaw nga jëm ci dara ñu ngi leen di tuwal baax a baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah